la seen number one di Bawal waaw. jërë ngeen jëf yéen mbokk ñi seetaan si biir réew mi ak bitim réew ginnaaw bañ leen nuyoo ziar leen ñu amat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen site internet Mboyeen TV ñun nag ñoo leen waxoon Mboyeen TV la di ñëpp la ku ne nga sax ba tax na tey nag mbokk yi ñu ngi fii nga xamante ni mooy ngàcc nag buñ ko waxee yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté muy dëkkab Serigne Mabeye Gueye nag ku ne xamoon ne ko mag ñi nga xamante ne ni àndoon nañu ak Serigne Touba liggéeyal ko bu yàlla sunu borom tax mu sanc dëkk bii nga xam ne mooy ngàcc ñu ñëw nag seet si kenn ci li nga xam ne ñoo mooy ay sëtam parce que nee nañu la ca maam sëta koy doon tey nag ñu ñëw fii nga xamante ni mooy ngàcc comme ni ñu ko leen wax rek seet si suñu xarit suñu sëriñ suñu lépp muy Serigne Babacar Gueye Amsatou di doom ci Serigne Amsatou Gueye ñu di ko ñaanal yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem tey nag ñu ñëw seet si ko ku ne xam na nag jamono jii yëngu-yëngu yu bëri na ku ne naan maamoon waaye ñun nag ne nañ tàngal la muy saf ka ko mocc rek ka ko mën a xam laataal loolu rek balaa ñoo dugg si mbir mi dañu koy bàyyi rek mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan soppe yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu koy laaj tey andil nañ leen ko Serigne Babacar Gueye ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi lay seetaan. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal tawféex te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké tey ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal te wéral ko amiin amiin noonu la ni nuyoo ak siyaar Serigne Cheikh Mbacké gi xalifa Serigne Mabeye ak mbooleem njabootu Serigne Mabeye gi yépp waaye nag ñoo ngi nuyu ak siyaar Serigne Mabeye gi Amsatou mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Amsatou ak mbooleem njaboot gi yépp Serigne Omar yow mi nga xam ne yaa ñu fekk si fii ci ngàcc te yor waxukaay bi di Mboyeen TV ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal tawféex tey jii nag ngeen fekk fi Serigne Babacar Gueye Amsatou muy koo xam ne day doom ci Serigne Amsatou Gueye Serigne Amsatou moom Serigne Mabeye borom gàcc Serigne Mabeye nag doon koo xam ne mën na ne képp ku ko xamul dégg nga ko mu bokkoon ci góor yàlla yi nga xam ne dañoo liggéeyal sun borom ba sun borom gërëm leen dëgg la waaye nag moo liggéeyal itam Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba Serigne bi gërëmal ko boppam dëgg la mu nekkoon fi doonoon góor yàlla goo xam ne faj aaju ak dimbalee rek dëgg la fi nekk woon waaye nag xam-xam bi nga xamante ni ne mooy xam-xamu ñaan comme ni nga ko waxee daa doon loo xamante ni ne dañ koo doon ci sunu ay waajur ndax ku ñu xam sunu diggante ak Serigne Amsatou mi nga xam ne mooy sunu waajur dëgg la nga xam ne ci kippaaram ci lan yaroo ci kippaaram lépp loo xam ne xam nañ ko ci ñaan ci moom lañ ko xamee man na ne ñaan nag li nga xam ne danga koo gëstu ji ak loo donn loolu ak loo jàng loolu moo ci am waaye nag ñaanu asraar ci jëmmam lañ ko donne muy loo xam ne man na ne ay at nekk nañ ko ci jëmmam di ko torbiyo dëgg la ba am ci ay ngërëmam ci fànn yu ne ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande mu jéggal allahumma amiin waaye nag ñaanu asraar nag jamono dafa toll foo xam ne ñaan dafa bëri ay façon dëgg la ndax turu ñaan lay doon waaye am na ci ñoo xam ne ñoo ngi ñaane li naan asraar ñun ku ci mel ne suñu jëmm yi am ñoo xamante ni ne xam-xamu sunguf la ñuy ñaane ak reen ak mbooleem ya ci aju am ñoo xamante ni itam yeneen façon xam-xam yi ci la ñuy ñaane dëgg la waaye ñaanul asraar nag mënee su koo tudd mukk te tuddul li nga xam ne mooy seet ndax seet te itam am na ay façon ndax buñ tuddee ñaan buntum ñaan mooy seet waaw nit ki mënee su koo ñaanal mukk te xoolaloo ko ay mbiram te seetoo ko ba tax na ki nga xam ne ñëw na ci ñun wax ñu ay itteem bala noo def dara dañ koy xoolal ay mbiram dëgg la ndax asraar wàllum ñaan moom seet mooy buntu ba seet yi nag dafa am ay façon maanaam bëgg naa ñu ñëw ci sax maanaam comme wax nga ko léegi
ñaan dafa am ay façon ndax ñaanu asraar ak beneen ñaan différence bi lan la. waaw ñaanu asraar moom différence bi ak yeneen xeeti ñaan yi. ñaanu asraar lu ci ëpp ci alxuraan lay doon. dëgg la. alxuraan nag. doon na loo xamante ni ne. loo ci ñaan rek. suñ borom bu ko nangoo. day dëppoo ngërëmul suñ borom. dëgg la. te it loo ci def bu xasee jàpp rek jeex na. macha allah. waaw te it ñaanul asraar. doonul loo xamante ni ne nit ki. daf koy tëbatëb rek dugg si. dëgg la. day doon loo xam ne daf koy gëstu mu jaral ko. waaw loolu nag mooy ñaanu asraar. wuute na ak yeneen xeeti ñaaneen yi. donte yeneen xam-xam yi itam am na yuñ ci géeju. waaye ci asraar moom ci la ñuy yëngu. dëgg la. ci lu ci ëpp ci sunub liggéey. dëgg la. waaw ñaanu asraar nag buñ ko waxee. comme ni la ko waxee woon sànq. mu nee su koo def te seetul. seetoo. waaw xeeti seet yi nag. ci laay dellusiwaat. ndax am na seet gu naan ramli. ramli waaw. ramli seet gu la seetu tomb la. goo xamante ni des na ci leeral ay nit. seeni mbir. ba àgg ci xam nit ki sax bu fekkee lu mu yor ci loxoom wala lu mu def ci poosam. nga man koo xam. kon ramli moom foor na lool. macha allah. am na itam ba tey seet gu naan siifur. dëgg la. seetu siifur nag. maanaam moo ngi wane ni. nit ki bu fekkee ne maanaam yàlla dogal na muy dugg ci wàllum sëy. wala muy wut soxna. nga bëgg a xool ca ka muy dugg ba xam seeni mbir baax na. wala baaxul. daf lay wax ne la chiffre bi li tàmbalee 1 ba 9. boo ko adabee am na foo koy jaar. boo ko xoolee ca ngay mën a sukkandiku xam kii soxna si muy takk. soxna su baax la ci moom wala déet. loolu itam dafa am soxna yoo xam ne soxnaay coow lan. am ñoo xam ne soxnaay ordonnance lan. am ñoo xam ne soxna yu ñàkk wërsëg lan. am ñoo xamante ni ne soxnaay wërsëg lan. loolu itam seetu chiffre dana koy wane. ku ci bëgg ay leeral itam. manees na ko ci taxaw bu boobaa. xam yoon yan koy jaar. leeral ko seet googu ak mboolem luñ ci war a def. dëgg la. ndax fi mu ne chiffre yooyu ngay seen. ku ci takk soxna soo xam ne chiffre bi day chiffre 9. chiffre 9 ku ci takk soxna. yàlla dogal na maanaam ñett rek mooy am. muy coow wala mu tënj la. wala maanaam la ci gën a ndaw mooy tas. chiffre 9 noonu rek lay taxawe bu fekkee ne dafa taxawee 7. ku takk soxna chiffre bi doon 7. wërsëg dana ci am. xiiwal dana ci am njaboot dana ci am. macha allah te benn jafe-jafe du ci am. macha allah chiffre 2 itam baax na noonu itam mënees na ci sukkandiku. ci côté boobu. macha allah. waaw chiffre 7 mooy bi ci gën. noo ngi naan chiffre 9 waaye chiffre 7 danoo jum mooy bi nga xamante ni ne moo gën ci chiffre yi. macha allah. waaw day dox ci wàllum wërsëg day dox ci njaboot day dox ci itam maanaam ci wàllum wërsëg. ci fànn yëpp. mooy chiffre 7. macha allah ku dégg lii. nekk ci réew mi. maanaam bëgg nga seetal ko. ndax dina mën a ne. waaw moom de ci biir réew mi képp koo xam ne bëgg nga ñu seetal la. wala ñu jëflante ci yeneen fànn yi. lay jëkk comme seet moom mënta ñàkk. képp koo xam ne woo nga ñu. buñ déggantee foo mën a ne boo ñu joxee sa tur. bu fekkee ne da ngay seetlu ci diggante. comme ni la ko waxee. ak turu ki nga xam ne moom ngay seetlu seen diggante. boo ñu ko waxee danañ ko mën a seet. bu fekkee nag da ngay seetlu sa ay mbir yëpp. da ñuy wax sa tur. ak sa sant ak sa turu waajuru jigéen ak santam danañ ci mën a sukkandiku ngir seetal la. dëgg la. waaw même ba tey seet gi itam. boog seetu diggante googu ñu la wax am na seet gu ñuy wax rawaan. rawaan nit ku ci ne dafa am rawaanam. am na rawaan yoo xam ne ndox la. ñoo xam ne seeni rawaan ndox la. am ñoo xam ne seeni rawaan suuf la. am ñoo xam ne seeni rawaan ngelaw la. am ñoo xam ne seeni rawaan sawara la. dëgg la. rawaan bi nga xamante ni ndox la. rawaan bi nekk suuf. moom la mën a àndal. koo gis rawaanam doon ndox suuf la mën a àndal. dëgg la. koo gis rawaanam doon ndox bu àndeek sawara daf koy fay ndox ak sawara xam nga àndul. dëgg la. waaw léegi ba tey ngelaw ak sawara mën na noo ànd. ngelaw ak suuf ba tey doxin wa moom mën naa gaaw mën naa yéex. dëgg la. loolu ba tey seetu rawaan la. ba tey ci xeeti seet yi am na seet goo xamante ni moom la ñuy wax seetu biddiw. muy ilmul nujoom. ilmul nujoom nag tey seet goo xamante ni ne. maanaam nit ku ci ne fukki biddiw ak ñaar yi ci kaw asamaan si. dañuy wax ne am na boot nañ juróom-ñaari biddiw. dëgg la. juróom-ñaari biddiw yi boot muy xamar utaarit soxoratu samsu muriix mustara ak soxal. juróom-ñaari biddiw yooyu am na ci biddiw yoo xamante ni dafa leer am yoo xam ne dafa lëndëm am yoo xam ne dafa digg doomu. dëgg la. biddiw yooyu nag
biddiw bi naan xamar moom biddiw bu leer la ku sa biddiw doon xamar say mbir yépp day gaaw macha allah. waaye nag xamar dañuy wax ne li muy daw itam ci kaw jaww ji moom bisam mooy bisub dimanche waaye nag ñaari fan ak bis boo xam ne dañ koo xaaj ñett xaaj moom xamar moom lay daw macha allah. waaye biddiw bi neex otaarit bisam mooy àllarba moom moo ngi daw fukki fan ak juróom benn waaw waaye moom itam ba tey dafa benn xaaj bi dafa leer benn xaaj bi lëndëm waaye ku sa biddiw doon moriix muy biddiw bu mujj ba say mbir yépp day lëndëm ci làmbatu rek ngay dëkk loolu nag nit ki nga xamante ni itam bëgg naa xam ay mbiram fan la taxawee wala nga bëgg koo ñaanal faawu da ngay xam biddiwam dëgg la. xam yoon yi nga ko mën a jaar pour defal ko ñaan macha allah. waaye nag ci xam gi ngay xam biddiwam ak yoon yi nga mën a jaar ba defal ko ñaan loolu itam da ngay xam biddiwam heure bi muy génn ci bis bi ak waxtu wi muy génn ak waxtu wi muy daw ak waxtu wi leer yi ak waxtu wi lëndëm yi dëgg la. da ngay sukkandiku sax ci xam bis yu leer yi ak bis yu lëndëm yi waaw kon loolu mooy xam-xam bi ñuy wax ilmul nujoom muy xam-xamu biddiw macha allah. ba tey am na lu ñuy wax xaatim bu ñuy wax musallas musallasul xasaali am na musallasul yaqin am na musallasul waliyu am na murab am na itam alful bu yóot macha allah. loolu lépp na xeeti lasraar la li ñuy wax xaatim nga xamante ni nit ki nga xam ne dafa ñëw wax la ay itteem da ngay xam yooyu fan nga ko war a jaar pour ay biram mën a saafaraw waaye musallasul xasaali juróom-ñeenti duggin la am na kursi yu naari yu xalam turaabi yu xutbu awaabi yu lawu maa bi yu aras nit ki bu fekkee ne dafay seetlu ci wàllum diggante ngir bëggante dëgg la. lu ci mel ni nopp déggale boole am na bunt boo koy jaar macha allah. bu fekkee ne itam nit ki day seetlu itam ci wàllum lu ci mel ni wàllum rab am na bunt boo koy jaar dëgg la. bu fekkee ne nit ki ay mbiram dafa tëju am na bunt boo koy jaar dëgg la. loolu moom la ñuy wooye musallasul xasaali nga xamante ni loolu xawaatim boobu ñoo ngi ko tënk ci doomu aadama ci jëmmam ak doxinam dëgg la. waaw loolu itam ci xeeti seet yi macha allah. ci la bokk même am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni xaj na du xaj ci waaw émission macha bi. allah macha allah. waaw kon mbokk yi macha allah yéen a ko gisandoo dégg naa xam-xam. dégg naa itam wax dëgg si yàlla nga xamante ne nii macha allah gars yi moom lañ doon xaar. surtout nag ñi nga xamante ni ñoo may woo nekk ci diaspora bi. kon sëñ baa ngi nii ngàcc nag yaakaar naa ku ne dégg na ko. Serigne Mabé Guèye comme ni ma ko waxee léegi rek ku ne dégg na ko. te nee nañu la ca maam si ta koy doon. Serigne Babacar Guèye képp ku jaxasoog moom rek. wallaahi asim doo ko rëccu. parce que ñun ñii di wax ak yéen de xam nañ li ne fii ñu taxaw nii xam nañ li fi nekk. waxuma la rek parce que sëñ Mabé Guèye daana wax nañ daanañ dégg mag yi ñuy nettali ne ngàcc de képp ku fi jaar guddi rek. tëbb ci suuf si rek. dem sangoo rek aajo boo ci fas rek da nga ko am. kon nag sëñ baa ngi doon dégg nañ li mu wax ci dal gi ak xam-xam ji parce que làmbaatuwul. kon sëñ bi comme ni ñu ko faral di waxee rek. ñu gis jamono ji léegi ji. ndaw ñi doomu réew mi. ñu ngi ci àll bi. bëgg a am a kayit. ñii amee marchandise. mu bëgg a ñëw ci réew mi mu teleen. ndax sëñ bi dina yëngu si yooyu. waaw loolu itam danañ ci yëngu. ndax bari na lool comme ni nga ko waxee. ñu koy jàmbat. ñu ciy faj seen aajo wax dëgg fa yàlla. bu fekkee ne ki nga xamante ni ne yàlla dafa dogal mu jóge fii dem bitim réew. xaw faa yàgg ay kayit xaw koo jafe lool. dëgg la. muy làmb fu ne. am na ñoo xamante ni ne comme ni ma ko waxee ci biddiw yi am na ñoo xam ne seeni mbir day lëndëm. dëgg la. fépp fu ñu dem. maanaam pour lan bëgg ñu daal koy am ca sens. du yomb. dëgg la. nit danay jóge fii di dem ci dëkk wala cim réew. fekk réew moom mu wër sa gëm newu fa. dëgg la. saa bu fa demee maanaam bu deful ñaan ci boppam dëgg-dëgg rek. dëgg la. coono daf koy daal di dab. macha allah. te it bëri na ñu ni taxawu ci wàllum këyit am na yoon yoo xam ne buñ ko ca jaaree. dëgg la. yuñ koy liggéeyal ay càngare yoo xamante ni ne ki nga xamante ni dafa toog lu yàgg. te réew moomu bëgg fay këyit ngir liggéey wala mu bëgg a ñibbisiw pour di ñëw ak a dem ngir am ay këyit yu valable. loolu am na yoon yoo xamante ni ne buñ ko ca jaaree yoo xam ne dañ ko koy liggéeyal mu di ko sangoo. bu koy def diir bu gàtt rek bu soobee yàlla suñ borom daf koy daal defal tawféex. ba mën a am ay këyit ci jàmm. macha allah. ki nga xamante ni itam dafa nekk ci réew mi bëgg a tukki. am na loo xam ne buñ ko liggéeyalee. bu soobee yàlla moom la ñuy wooyee ndomb ak danse. loolu maanaam saa bu ko takkee
bu soobee yàlla dana génn ci réew mi waaye nag du génnin woo xam ne génninu xabtalu lay doon. macha allah day génn ci coobareem waaye la tax mu bëggoon a génn itam dana ko am ba mën a génn ci réew mi dem ca réew ma nga xam ne moom la soxla bala mu fa bëgg mu mën koo am. macha allah kon sëñ bi su ma ko déggee. maanaam dafa am ñi nga xamante ni dañuy dem. te du doon seen coobare. waaw dafa am ñoo xam ne dañuy dem te du doon seen coobare. ndax ay léeg-léeg am ñoo xamante ni da ngay réeroo ak nit. moo xam sa mbokk la wala koo bokkal liggéey bi. dëgg la fees ca lool mu def la loo xam ne day tax dootoo mën a toogate. am na ci ñoo xam ne fi mu ne maanaam dañ leen di naawtal. leen naan naawtal buñ la ko defee yow da ngay dem rek. dëgg la doo xam foo jëm. moo xam buñ ko sànnee ci penku bi. yow penku bi rek ngay aw. macha allah buñ ko sànnee ci saw bi rek ngay aw. allahu akbar. am ñoo xamante ni dañuy dem ba dootuñ xajati ci réew mi nga xamante ni ne loolu lépp ay mbir daf koy waral. dëgg la ñu dem nga xam ne duñ dem comme ngir tukki ngir seen coobare waaye dañuy dem ngir naawtal leen bu demee duñ xam lu leen indi ca réew ma buñ defee itte dëgg-dëgg ci dem sax ak fan mën a dem itam problème rek. la fay nekk. allahu akbar. waaw loolu itam am na ci ñoo xamante ni loolu moo leen di yóbbu. macha allah waaw sëñ bi ki nga xamante ne nii ñi nga xamante nii ku yor ku rab jàpp wala saytaane wala feebar bu ko sonal lool tu xamul lan la mu gis suñu vidéo yi xelam ne si yow ban lan nga koy wax. waaw ki nga xamante ni ne nag moom dafa amee rab dafa am yoon yuñ koy mën a jaare ndax rab dafa bëri lu mën a yàq lool rawatina jamonoy léegi ji bëri na nit koo xamante ni moo ngi ci jafe-jafe ñu naan nangam ak nangam la fekk rab moo ko téye. dëgg la fi mu ne rab fekkee góor la dana toll ci sax war a am soxna. dëgg la te du ko am fekk rab a ko jàpp. dëgg la bu dee jigéen dana toll ci war a am borom kër muy jëkkër te du ko mën a am ndax rab a ko jàpp. même bu fekkee ne itam nit ki nga xamante ni ne dafa ne ci place di liggéey lu mu am di toog ci ay loxoom loolu itam am na ñoo xam ne rab moo leen di def loolu. dëgg la rab nag dafa doon loo xamante ni ne dafa yaatu lool ci jamono ji ñu nekk maanaam ñi ko amut mën na ne bëriwut waaye nag dafa am rab am lu ñuy wooye faru rab am lu ñuy wax ndawus rab loolu itam benn da cee bokkut ak sa moroom. macha allah bu ci nekk itam am na yoon yees cay jaar ak yoo xam ne buñ ko defalee suñ borom dana tàggoo ak moom ndax kat maanaam am na ci ñoo xam ne rab dana téye seen kër ba maanaam ñu néew kartan. dëgg la loolu itam am na yoo xam ne buñ la ko liggéeyalee ki nga xam ne da cee am itte buñ ko liggéeyalee bu ko defee loolu lem la koy booleel ak lu ci mel ni limon bu ko defee di ci naan di ko utiliser woo exemple nan ko waxe bu ko defee rab yi nga xamante ni ne daf koo téye woon wala lu mu mën a doon ba néew gi kartan amoon ci moom loolu day daal di deñ te loolu itam léegi dafa yaatu lool loolu moom bëri na ñun ciy dimbali moo bëri léegi mooy feebaru léegi waaw ba ci itam ñi nga xamante ni ma dellusiwaat ci ñi nga xamante ni ne koo xam ne dangaa dem ñu naawtal la tax nga dem te demoo sa sago wala nga dem mënoo ñëw kooku li nga xam ne moom lañ koy liggéeyal am na ci loo xamante ni ab yéeréem la ñuy soxla wala lu bokk ci moom loo xam ne daan na ko utiliser woo moom mi dem buñ ko jëlee xooj ko ci ndox am na yeneeni liggéey nag yuñ koy booleel loolu itam ku ci soxla bu soobee yàlla dañ ci mën a déggante ñu jàppale la ci ndax yeneeni mbir la moom macha allah waaye buñ ko booleeg moom bu soobee yàlla buñ ko xoojee ci ndox génne ko maanaam jaarale ko fi ñu koy jaarale ñetti fan rek boo ko amee moom buñ toogee wëriwun defun dara sax bu amee ñetti fan ñu teg ko bët macha allah loolu moom lu wér a wér la macha allah bëri na ñun ci dimbali lool macha allah waaw même yeneen yoo ci kiyaat rek macha allah jërëjëf yéen mbokk yi seetaan kon dégg ngeen ko Serigne Babacar Gueye kaddu yi nga xamante yëkkati na ko macha allah ñi nga xamante ni parce que ku ne gis na dëkk bi jamono ji léegi da ngay xëy nekk ak nit ki rek jekkee-jekki gisatoo ko fu ne nga fay dem si télé yi dem fu nekk fekk nag du doon sagoom ay mbir lay doon mbir moomu nag képp koo xamante ne rek yittewoon nga ko rek numéro yi ñoo nekk noonu ci suufu écran bi di daw noonu képp koo xamante ne rek soxla nga ko mën nga jokkoo ak moom nag xam naa dina ñëw ci fi nga xamante ne nii fa nga koy fekk ak heure yi nga xamante ne nii heure nga koy fekk xam naa dinañ si ñëw waaye sëñ Babacar ku ne gis na léegi diggante yi problème yi bëri na ci sëy yi luy boole waaw parce que
yaakaar naa fii képp ku fi ñëw rek bëgg lu baax rek war nga koo mën a am. luy boole. waaw bu fekkee ne wàllum boole moom. loolu itam wax nga lu am njariñ. te nit ñi dañu ko diis lu bëree bëri. léegi nag xam nga jamono daa toll foo xam ne. sëyi kujje yi dafa bëri. daanaka ñu ci ëpp sëyeetun saayiru si neen. bu boobaa nag yow saa boo newee ci kër. toog rek bàyyandiku rek. maanaam lu bëri mën na la faa fekk. muy ay gàllankoor. loolu nag am na yoon yoo xam ne moom lañ ciy jaar ci ki nga xamante ni dafa bëgg a déggoo ak borom këram. ba seen diggante kenn du ci man dara. am na ay boole yoo xamante ni loo xam ne buñ ko liggéeyee. bu soobee yàlla mu def ko nan ko waxe bu soobee yàlla moo borom këram kenn du ci xaj. danañ déggoo te it képp koo xamante ni yaa ngi waaxu. ngir def jëmale ko ci seen jëmm. la nga koy def du aski xam nga fi mu ne am ñag. li naan ñag. boo jëlee ay taxas def ca. ci garab nga ñag ko yaakaar naa lépp lu daw bëgg a ruur ñag ba bu ca mbëkkee rek day génnaaw. ndax day xam ne moom loolu mënu caa jariñu fi mu ne nag li ñuy liggéeyal ki nga xamante ni yàlla dafa dogal. maanaam mu nekk ak borom këram. te bañ yàq am ca. maanaam loolu moom buñ ko liggéeyalee yàlla xam na ne bu ko defee bu soobee yàlla. digganteem ak borom këram déggoo gi dana gën a am lool. dana neex lool te benn jafe-jafe du ci am. waaye ba tey am na ci ñoo xamante ni itam. ñaare dañuy comme ni ma ko waxee woon dañuy yore rab. rab yooyu maanaam day tax bu nekk ak seen borom kër duñ ko bëgg a teg bët. wala buñ ko gisee seeni xol di tàng. maanaam seeni xel du toog. wala duñ bëgg a déggoo ak moom te bu demee ñu nekk ci jàmm. loolu itam dafa am lu ko waral. nga xamante ni am na yoon si jaar yoo xam ne buñ ko defee. bu soobee yàlla ki nga xamante ni ne lu mel noonu daf koo dal. bu soobee yàlla day daal di tàggali ko ak moom. ba moom borom këram ak mbokki jëkkëram ñoom ñëpp ñu mën a ànd nekk ci jàmm. macha allah incha allah. xam naa sëñ bi. yaakaar naa. loolu itam gars yi dañ la koy laaj lu bari. waaye ku ne xam na ne jamono jii. duñ dem ci sëriñ nag to laajuñu ko mooy làmb ji. parce que ku ne xam na ne xale yi. léegi métier lañ ko def. dëgg la to ñuy laaj sëñ bi ndax day yëngu ci wàllu làmb. waaw wàllum làmb itam. danañ ci yëngatu. ndax bëri na ñoo xam ne dañ leen di tudd ñuy ay kilifa. ñuy jëflanteeg ñoom ci wàllum làmb. ñuy ay mbër yu mag exemple yoo xamante ni ne bëggul di tudd tuur sax. dëgg la waaye ay kilifa lan. danañ leen di taxawu ci yu demee noonu. dëgg la am na lu ñuy liggéey téere boo xam ne ndaxtali gër mi lañ koy wax. ndaxtali gër mi téere la boo xamante ni ne. dafa am jënalin saam. am dawtu njoor am xàppu kebi am tamay jaayaan. ndaxtali gër mi nag ci guy ci lañ koy liggéey. ci xasum guy. buñ koy liggéey itam day am baat yu nuy tari di ko xas ba mu àgg. bu ko defee téere bi ñu liggéey ko guddi lañ koy liggéey fekk kenn du kii fekk ñëpp tëdd. dëgg la wala ñu ci ëpp tëdd. bu ko defee heure boobu lañ koy bind suuf day sedd ñu bind ko ba pare. dëgg la buñ paree jël xas moomu boole ko ak moom. laxas ko. muy xasum guy moomu. buñ paree ki nga xamante ni yàlla dafa dogal moo war a am comme dajeel. ngir wàllum bëri. moom bu soobee yàlla suñu borom daf koy daal di defal ndam. te liggéey ko ba jàpp ko moom day daal di jafe. macha allah waaw loolu moom du doon loo xamante ni luy am la te làmb jooju suñu borom dana ko ca defal tawféex. macha allah loolu nag moom. daa doon loo xamante ni téere boobu même ca la liitu tëgg. ak xeeru doju dënn. ak muy xasum guy moomu. ak baat yooyu ñuy wax. yooyu yëpp la ñuy boole. ba tënk ko composé ko ndax loo gis ci xam-xam lañ koy jaar. macha allah waaw buñ ko defee bu soobee yàlla ki nga xamante ni moom dafa nekk ci làmb. bëgg am ndam moom bu soobee yàlla suñu borom daf koy daal defal tawféex. te it lépp loo xamante ni nit liggéey na ko ngir mu jàpp ko bu soobee yàlla moom loola du aski ci moom. macha allah insha allahu rabbi ndax itam ay léeg-léeg nit ñu jàpp ko ci liggéey. macha allah waaw. jërëjëf mbokk yi kon mu ngi noonu macha allah xol yi sedd na xam-xam feeñ na. waaye sëñ bi combat dem bi. diggante Ada Fass. ak Lac de Guiers. sëñ bi seetaan na ko wala. waaw combat boobu de ñun xam nga actualité yu xew ci réew mi. léegi dañ koy yëg. dëgg la. danañ koy dégg itam. ñu di ko waxtaane. waaye loolu itam yaakaar naa ne am na luñ ca waxoon. lan ca waxoon itam amaana gannaaw bi mu jàllee nan ko waxee woon noonu la demee. dëgg la. te amaana itam firnde yan ca joxe woon. dëgg la. ci ban ko saytoo. ci lan ca gis itam
loolu dara dañu ca. macha allah. waaw amaana nag lu jàll moom waaye lii ne suñ kanam itam di ñëw. macha allah. lépp lu ñëwaat itam bu soobee yàlla danañ ci wax loo xam ne dara du ko dindi. macha allah. ndax combat boobu itam doonoon na boo xamante ni ndaw ñi doon nañ ko xaar. ci niñ ko dégge woon waaye nag lañ ca waxoon moom suñu borom defal nañu ci tawféex. macha allah ñu gis combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Balla Gaye ak Siteu. coow li bëri na. sëñ bi loolu lan la ñu ciy may supporter waa Balla Gaye ñu ngi lay seetaan. waa Siteu ñu ngi lay seetaan lan nga ñu ciy may. waaw combat bi nga xam ne Balla Gaye ak Siteu moom. xam naa moo ngi ci kanam. waaye nag ñoom ñaar ñi ko séq. ku ci ne na gën a farlu bu baax. ci ñaan. ndax combat boobu àddina ñoo leen di seetaan te bëri na coow lool. te coow dana ci gën a bëri lool nag. waaw am gi nag suñ borom moom moo ko xam. waaye nag ñoom ñaar nan góorgóorlu gën a am pas-pas. ci wàllum ñaan. dëgg la. waaw ndax ku ci woyof bopp rek maanaam combat boobu mën naa dis ci yow lool. waaw kon nag nañ ci sabablu même ndaw ñi nga xamante ni itam. yàlla dafa dogal ñoom ñu di ko topp. ñoom itam ndaw yi itam nañuy góorgóorlu ci seen bopp. macha allah waaw bañ di demee saayiru si neen rek. dëgg la. waaw ndax jamono yàqu na te itam nit ki mën naa xabtalu. wala yeneen ak yeneen dab ko. bu boobaa képp kuy dem li cay gën mooy ngay dawee saayir waaye nag. bala ngaa jug itam ngay dawee baatin bu baax a baax. dëgg la loolu itam dana ci am solo lool. macha allah kon daal yéen ñiy seetaan. képp ku jokkoo ak yow. incha allah fas yéene nga liggéey ak moom si làmb jooju. bu soobee yàlla. moom daal képp koo xamante ni ne yéen ñi ñuy seetaan. bëgg nga itam maanaam ki nga xamante ni yàlla daf ko booleeg yow. nga bëgg suñu borom defal ko ca tawféex may ko ndam. macha allah bu soobee yàlla buñ ci déggantee moom fas yéene nanoo jëflanteeg moom ci jëflante gu wér. goo xamante ni ne liñ koy wax bu demee ba yëf yi jeex dana ci gis résultat insha allah. macha allah jërëjëf mbokk yi. kon mu ngi noonu. gis ngeen ci noonu macha allah fii nag comme ni ma leen ko faral di waxee rek dama leen koy baamtuwaat. fii mooy Ngathie Gueye. Ngathie nag képp ku ko xamul dégg nga tur wi. Ngathie nag ku yàlla narta faj say aajo doo fi teg sa tànk. waaw loolu moom ñun ñii nga xamante ne nii. ñun ñoo yor micro bi. xam nañ ko fii nga xamante ni mooy Ngathie. képp ku fi ñëw rek waxal alhamdulilah rabbil alamin gëm nañ ne aaju boo fi andi rek yàlla sunu borom dina ko faj ndax ñi fi nekk macha allah comme ni mu ko waxee rek. ci defi émission bi xëyute xëy rek. ñëw ne si mbir mi. comme ni mu ko faral di waxee rek. daa topp gëstu jàng ba pare nag boole ci. ba pare nag doog a yor lii mu yor. yaakaar naa ñu bëri sax buñ gisee image bi. xam naa ne dinañ ko xàmmee. parce que. vraiment nit ku yàlla baaxal la. te nit ku yaatal ay mbiram la nit ku oyof itam macha allah yaakaar naa bu ngeen déggante waaye sëñ bi. ñu bëri nag dañu gis image yi naan. sëriñ bi ay mbiram daa seer. loolu itam lan nga leen ciy wax ñi koy seetaan parce que des fois itam gars yi duñuy gis. duñ ñemee woote duñ ñemee ñëw. lan nga leen di wax. waaw loolu de moom am na solo lool li nga laaj. jamono nag dafa toll foo xam ne. maanaam lu baax moom yombul fenn. ndax luy nuru dëgg te du dëgg dafa bari. dëgg la. jamono ji itam toll foo xam ne. yawa ji dafa bari lool. dëgg la. waaye nag nit ki nga xamante ni itam. dafa am ci yow yaakaar. la ca njëkk mooy bu ñëwee nga def kent laay kartan. ci jëmmam ci yaakaar ji mu am ci yow. dëgg la. ci sonn ci moom ci guddi yi ci ñaani kurus ci tur yàlla. bu laajee nga dem ci àll bi def ay tegtal. nga dugg àll bi def ko. waaye nag laaj gi nga xamante ni itam posé nga ko ci muy jamono ji. sëriñ si bari lool. facture yi seer lool. wallaay ñun nag dana ni taxawoo nit ci fànn yëpp. nit ku ci ne boo ñëwee ci ñun. fa sa doole toll. foofu rek la ñuy àndeek yow. macha allah ndax nit ki dana ñëw ci yow kat amaana yor fukk nga laaj ko million. fekk yorul million. wallaay dëgg la nit ki dana ñëw ci yow amaana nga laaj ko million. fekk mu yor ñeenti million wala juróom. dëgg la. loolu itam waaye ku ci ne bu ñu xoolee say mbir. dëgg la danañ xam sa jëmmi bopp yow li nga mën sa tolluwaay. macha allah waaye nag teewut itam. nit ki moom li naan aw dàll du rey gaynde. olof daf koy wax. dëgg la. ku bëgg dara faaw da ngay def dara. dëgg la. am na ci ñaan yoo xamante ni ne muy ñaani kurus muy ay xalwatu muy ay ñaani guddi. dëgg nga la xam ne toogaay yi faaw kin koy defal itam. lim koy defal day résultat boo xamante ni buñ paree da ciy teg bëtam. macha allah waaye nag kooku daf koy jaral itam mu nangoo jàpp ca liggéey boobu baax a baax. macha ndax am na yooyu boo koy defal nit te
joxu la loo xamante ni ne dafa sedd sa xol muy bopp xalima ñaare boo demee ba ca biir la nga ko doon defal amaana bu doon bopp buy metti sax la ñëw di la ñaanlu mën ngaa dem ba ci biir boppam tane yow mi ko doon ñaanal sa bopp jël ci boo xamul yoon ya nga cay jaar wala boog nam war a doxee ak yow doxewul loolu danay waral nit ñi itam di laaj di facturer li nga xam ne dafa seer waaye nag ba tey itam dafa am luñ fàtte woon muy wàllum bayre waaw bayre léegi dafa am solo lool macha allah parce que Sénégal ñëpp ñii dañuy jaay ku ne xam ne réew mi daal commerce la waaw loolu itam waaw macha allah wàllu bayre bi gars yi dañ koy laaj waaw bayre itam danañ koy liggéey bayre ñun nag yañ ciy liggéey buñ ko liggéeyee ba pare téere lan koy def boo xam ne kenn koy liggéeyal bu paree day wut li ñuy wax donc pisson wala donc luy naaw moom la koy booleel ndax bu demee ca xam-xamu musalasul xasaal yi boobu ñu la waxoon nga xam ne am na asmaawul munasaba am na ay duggin waaye nag ci loolu ca la ñuy del ci waat xam maanaam nit ki li nga xam ne mooy bayre yoon ban moo ci buntam ñu tijji bunt boobu liggéeyal ko ci la nga xam ne mooy bayre ca lañ ca war a dugal buñ paree mu boole ko donc luy faral di naaw buñ paree mu aw ko téere di ko takk kooku moom bu fekkee ne kuy jaay la yor palaasam moom mbooloo danañ ko rang ba jaaxal ko lool macha allah bu fekkee ne koo xamante ni itam day jaay en ligne nga xamante ni léegi ñu ci ëpp dañuy toog rek ci réception yi wala whatsapp yeeg yu demee noonu ñuy sati seeni mbir maanaam wala ñu koy publier ci yooyu ñu di leen contact dëgg la loolu itam bu soobee yàlla suñu borom dana ko ci defal tawféex macha allah waaw loolu itam bayre ba tey bokk na ci bayre bi nga xamante nii ne ki nga xam ne daa bëgg bayre doomu aadama yi ngir ñu wëlbati ko sopp ko loolu itam am na lool bu koy sangoo xorom la koy boole ak lu ci mel ni parfum di ko sangoo bu soobee yàlla moom nit ñi moom fu ne dañuy daw jëm si ci moom ba jaaxal ko lool waaye même ba tey am na bayre boo xamante nii ne tey bu ëllëgee mën nanoo dem ci àll bi ngir yaatal ko ci garab ci lañ koy liggéey lu ci mel ni garabu sump waaw maanaam jëmmi xas mi ñeent côté yëpp buñ ko bu fu ci ne nga xas fi lim biñ ci xas gannaaw boo nuyoo garab gi ci niñ koy nuyoo ba pare boo ko xasee boo paree maanaam def ko sunguf am na loo koy booleel di ko sangoo loolu moom lu ko gën ci bayre amul macha allah waaw bayre daal bëri na ay façon ay buntu ay yoon yuñ ci mën a jaar macha allah waaye nag waaw waaye mbokk yi fi ñuy tëjee nag xam naa ne mooy si réew mi tolluwaayu réew mi ku ne gis na état bi nga xamante ni moo fi nekk ku ne gis na ni muy doxalee ku ne gis na réew mi fi mu toll lan ngay wax si réew mi ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ndawi réew mi ak ñi nga xamante ni ñoo maanaam ñoo encadré réew mi lan nga leen di wax waaw loolu itam ñu di leen sant rek ñu gën a muñ te gën a góorgóorlu te gën a sax ci nangoo liggéey ndax réew mi moom ñi fi nekk am na décision lool te mën na ne bëgg nañ réew mi bëgg nañ seen réew bëgg nañoo liggéey kon ndaw ñi nan gën a góorgóorlu gën a xam li nga xamante ni ne mooy seenum réew ndax am réew moom bu doxee dañuy wax ne population ba muy ndawi réew ma ñoo ko doxal loolu nag day tënku itam ci maanaam ci saayir ak ci baatin ndax mag ñi moom li ñu rey woon bokkoon na ci mbirum baatin ci fànn yëpp dëgg la boo gisee dëkk yi ngay seen am dëkk yoo xam ne dañ daan wax naan buur du fa dugg wala yu demee noonu maanaam ndaw ñi mag ñi nga xam ne ñoo ko sañcooñ ca jamono jooja maanaam am na lu taxoon ñu doon ko def dëgg la kon maanaam am réew moom dañ koy sàmm ci saayir dañ koy sàmm ci baatin waaw ku ci ne daal boor ba nga féete nga góorgóorlu ca bu baax a baax macha allah waaw ci wàllum kaaraange ci wàllum saayir ak ci wàllum baatin lépp rek macha allah waaw macha allah jërëjëf sëñ bi kon xam naa ñu ngi ci jeextalu émission bi boo amoon la nga xamante nii rek war nga koo jàllale te suñ xel àggu fa ñu bàyyi la rek nga jàllale ko waaw sëñ Omar ñoo ngi lay sant bu baax ci émission bi waaye nag li nga xam ne warees na ko cee jàllalewaat muy maanaam ba tey ñoo ngi jëm siwaat ci ndaw ñi rek jamono ji daa doon jamono joo xam ne nit warta bàyyi boppam ndax da ngay dégg ñu naan menn mag di waxoon na ne sàllaa bu naan aw del aw rek waaye nit ñi dañuy fexe ba di def lu leen di fësal te duñ ca boole kaaraange dëgg la te kaaraange mënta ñàkk ci mbir
dëgg la. kon ndaw ñi nan gën a amaat pas-pas ci seen bopp ci kaaraange waaye nag nan gën a góorgóorluwaat itam ci ubbikaay ndax nit ki ay léeg-léeg mu teg magasin boo xamante ni lépp day waloore lool te nag maanaam du tax dara mën caa dox fekk dafa amul ubbikaay muy bayre macha allah. loolu itam nit ki toujours nay gën a farlu ci boppam ci kaaraange waaye nay gën a farlu ci boppam ci wàllum bayre macha allah. waaw loolu te ndaw ñi buñ ko defee gën a góorgóorlu rek suñ borom mën na leen a defal tawféex macha allah ca la nga xamante ni mooy seen ak bëgg macha allah. waaw macha allah. jërëjëf mbokk yi kon yéen a ko doon seetaan en direct la woon Mboyeen TV comme ni ñu ko waxee woon rek ci commencement émission bi ki ngeen jaaxaloon nag mooy Serigne Babacar Gueye Amsatou di doomu Serigne Amsatou Gueye waaye di sëtëb Serigne Mabé Gueye Serigne Mabé Gueye nag mag ñi nga xamante ne àndoon nañu ak Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm leen ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Ngathie Gueye sanc fi ba tey Ngathie ku ne xam na ne rek tur wi rek ëmb na lépp kon bu ñu fi ñëwee nag jëlal leen sëtëb Serigne Mabé Gueye mu nekk nit ka nga xamante ni nag comme ni ko gars yi di waxee rek moom léppam ci dëkkam la koy defee ndax émission bii nii bu ko neexoon defe ko comme ni ko gars yi defee lépp appartement am ñu fekk ko fa waaye mbokk yi bu leen tàyyi woote leen si numéro bi parce que yàlla mi ma tiim seera na ne booy wér waaja rek waajaa ngi nii ñun xam nañ ci dara kon mu ngi noonu képp koo xamante ni rek soxla woon nga ko rek numéro yaa ngi noonu di dox si rek boo ko wooyee rek dina la wax li nga xam ne waaye sëñ bi képp koo xamante ni nekkoon na Dakar wala Touba wala si feneen daal wala fii rek ngay liggéey. waaw ki nga xamante ni ne comme ni nga ko waxee rek Ngathie gii moom lépp lu ñu xam fi lañ ko xamee man nan ne nekk nañ fi ay at yoo xamante ni mësunoo fanaan àll génn guddi ngir tarbiya sunu waajur ak sàkku xam-xam ak ngërëmam ku ñu xam itam ci wetam nga ñu xam léegi nag ñi ñuy fekk si itam man nan ne bu dee fukk lan juróom-ñett yëpp fii la ñuy fekk si li waral lool nag bokk na ci ngërëm li ne fii ndax sëñ Mabé da daan wax ne Ngathie gii de ku yàlla norta dimbali doo fi ñëw macha allah waaw te kooku nitu yàlla la woon ndax daawul waxantu daan wax ne man sëñ Mabé Gueye mii de bu doon ñaari jëmm laa jënn ja dana am lum ragale moroomam est-ce que kon nitu baatin la woon daawul waxantu wallaay ndeysaan waaye nag moo tax suuf si fi la ñuy baaxoo di liggéey yu bari am na liggéey yoo xam ne itam mënee su koo defee fa am géej am na liggéey yoo xamante ni itam mënee su koo defee foo xam ne dafa bëri bur wi am na liggéey yoo xamante ni itam mënee su koo defee foo xam ne da ngay teg sa bët ci yoo xam ne dafa saayire lool boo ko defee rek maanaam yooyu yëpp day yàqu loolu moo waral liggéey yi ni liggéey man nan ne yu si ëpp fii lañ koy liggéey ki ñu soxla nag nekk Dakar léeg-léeg itam ñu dem fa soxla itam nekk fu ci mel ne Touba léeg-léeg itam ñu dem fa ki ñu soxla ne Dakar itam buñ déggantee si numéro yooyu buñ fa duggee rek fi ñuy nekk rek danañ ko wax macha allah ngir mu mën ñu faa fekk fi nga xamante ni dafa féete Touba itam heure bu ñu soxlaa bu ñu woowee rek fi nga xamante ni ne fa la nekk danañ ko wax macha allah sëñ bi xam naa goon dañuy bàyyi rek nga tàggatoo parce que yaakaar naa dafa mel ni am na gan yi nga xam ne ñu ngi ci bunt bi di la xaar to dafa mel ni ñu xaw a yàkkamti lañu dañ lay bàyyi rek nga dal di tàggatoo mbokk yi nga xamante ni ak sa soppe yi nga xamante ni ñoo ne ci diaspora bi ak dëkk yu fasantekoo yi ñu bàyyi la rek nga tàggatoo rek. waaw kay jërëjëf ñoo ngi lay sant bu baax sëñ Omar ci sa taxawaay ak sa jàpp di la gërëm bu baax ndax li yaatal liggéey bi rek la ndax am na ñoo xam ne ci lii rek ci lan mën a sukkandiku ngir seeni aajo mën a faju fi mu ne suñ kàddu yi am na ci ñoo xam ne ci lan mën a jot ngir seeni mbir war ci jaare faju kon yaatal gi nga yaatal liggéey bi ci fépp foo gis lu baax rek ñoo ngi la ciy sant bu baax di la gërëm ak tawféex ji nga xam ne def nga ko ci muy dagg sa it te ñëw ba fii noonu la ñuy sant mbooleem mbokki yi ci biir réew mi ñi nga xamante ni ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel ak mboolem waa diaspora bi nga xamante ni ne foofu daanaka mën na ne sunu nit foofu la ñu ëppee ci ñu ñuy suivre ci fànn yëpp ak di jaxasoog ñun ci fànn yëpp ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye nag di sant bu baax mboolem taalibe yi nga xamante ni ne yàlla boole nañu waaye di sant soppe yi suñ groupe WhatsApp yi nga xamante ni ne suñ jëmm ji rek lan doyloo muy soppee Sëñ Babacar Gueye Amsatou groupe 1 2 ba 3 ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax waaye nag di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Gueye comme nañ ko waxee woon suñu borom dolli ko fee yàggal
ak sëriñ Mabé gi xalifa sëriñ Amsatu ak mboolem njaboot gi yëpp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi kon mu ngi noonu tey nag ñu ngi woon fi nga xam ne mooy Ngathie macha allah def émission spéciale bi ci li xew ci réew mi ci jafe-jafe yi. ak lépp rek. waaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax parce que wax dëgg si yàlla nit ku baax la. te itam nit ku oyof la. parce que lii kat wax dëgg bi ñu ko sàkkoo yàggut. waaye mënuñu yéen moom lu ngeen soxla si man rek. day daal di am ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di wax mbokk yi rek. képp koo xamante nii rek soxla woon nga ko rek mën nga jokkoo si numéro yooyu mu leeral la lépp ak lépp loo xamante ni rek bëgg nga ngeen jëflante ko mu daal di la koy leeral kon mu ngi noonu mbokk yi comme ni leen ko waxoon rek ñun nag Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sax ba tax na moo waraloon lii lépp kon ñu ngi leen di jaajëfal rek ci beneen émission jërë ngeen jëf